بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم القيامة يوم الدين mbokk yi ñi déglu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñoo ngi nuyo di ziar di ndokkel mbokk yépp ci wéru tedd bi di wéru koor ñaan yàlla nangul ñu suñuy jaamu yàlla fulal ñu suñuy tiyaabo defal ñu tawfiq sellalal suñuy jëf ñi ngi am mbégte ñëw ànd ak yéen ngir jàngat ab thème bu am solo boo xamante ne ni day soxal bépp jullit rawatina ci weer wu tedd bi di shahru ramadan al mubarak thème bi mooy ramadanu bayna sabri wa shukr weeru koor ci diggante muñ ak sant suñu boroom mu nekk thème boo xamante ne ni thème bu am solo la jàngat ko day feeñ solo ga day feeñ ci tomb yu bari ba sa njëkk mooy jàngat thème bu ni mel day tax mu fàttali ñu ñaari mbir yu am solo lool ci diine l'islam mbir mu njëkk bi mooy muñ ak dayo gi nga xamante ni am na ko ci diine l'islam su ko defee ku ci nekk di bàyyi xel loola ngir nàmmaat boppam ci buntu boobu niki noonu tamit daf ñuy fàttali ak cant ak dayoom ci diine l'islam ngir ku nekk ci ñun di fàttalikuwaat ay xéewali boroomam ba loola war kaa puusi mu koy sant gu amul fu mu yem niki noonu tamit jàngat thème wu ni mel day tax ñu mën a dëggal li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg jaamu yàlla ndaxte ki muñ kooka ma ngay muñ loo xamante ne ni la ko yóbbee mooy jaamu boroomam moo tax moom muñ gami muñ tiyaaba boroomam la si dabu niki noonu tamit ka nga xamante ni ma ngay santul lu dut dafa yëg ne moom am na ay xéewal yoo xamante ne ni suñu boroom manka kay jagleel te xéewal yooyu moom kàttanam moom jëmmi kay sant lott na ngir amalal ko boppam kon ay xéewal la yoo xamante ne ni suñu boroom moom moo ko yombalal ba mu yëg loola ba sant ko ci xéewal yooya moom nag bu yëgee loola kon moom day yëg ne moom ab jaam la lott na ngir xéewalal boppam kon li ko war mooy sant ka kay xéewal muy borom bi loola foofa ma ngay dëggal la nga xamante ni moom mooy dëgg-dëgg jaamu yàlla niki noonu tamit jàngat thème wi dana am solo ngir ne jàng ga day tax ñu xam tiyaaba yu rëy yi nga xamante ne nii moo nekk ci sant ak muñ soo xoolee sant moom de yoonuk siraatul mustaqim la kon kiy sant mi ngi jaar yoon bu jub yàlla ngi wax ci alxuraan inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura yàlla moom moo gindi doomu aadama yoon wa moom benn mu nekk kuy sant jaar sa yoonu njub wala boog mu weddi ñàkk jaar ci yoonu njub kon sant ndekete yoonu njub la sant ba tey day tax xéewali borom bi di sax ci jaam bi waaye day tax xéewal yi tamit di gën a bari loolu suñu boroom moom moo ko wax wa id ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid
yàlla moom moo warlul boppam ne bu ko jaamam yi sante dina leen dollil waaye nag buñ ko weddee kon safaanuk sant woowu mooy weddee ay xéewalam booba mbugalam de lu tar lay doon yàlla na ñu si yàlla musal kon cant kon sabab la wasiila la ngir nit ki ay xéewalam daal di sax ba pare yokku kon loolu buntu boobu jar naa xam mat naa jàngat sant ni ki noonu tamit mbir la moo xamante ne ni yenenti yàlla yi daan nañ ko def lu bari te ñooy reyukaay yi ni ki noonu tamit ña topp sa yenenti ya muy ña nga xamante ne ni ñoo leen topp ci seen yoonu woote ñooña tamit boo xoolee lañ daan sant lu bari la yàlla mi ngi wax ci Alxuraan naan dhurriyata man xamalna maa nuuxin innahu kaana abdan shakura ma ngay melal foofu nuux naan moom ku mënoon a sant boroom lam shakuran maanaam daka daan sant bépp sant siira mubaalaga la mu waxaat ne inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan walam yaku min almushrikin shakiran li an'umih ijtabaahu wa hadahu ila siraatin mustaqim ibrahim de moom si boppam umma la woon mu nekkoon koo xamante ne ni ku mënoon a jaamu boroomam la waaye jaamu gu set goo xamante ne ni day dañ si bokkaale moo tax mu ne walam yakun minal mushrikin sori woon na di bokkaale boroomam ak leneen lu dut boroomam wala ak keneen ku dut boroomam da si daan tofal nag naan kaana ne shaakiran li an'umihi li ko yàlla wërsëgal si ay xéewal li yàlla dotti si kawam si ay ngëneel loolu da ko daan sant di ko bàyyi xel kon ndekete sant jëf la joo xamante ne ni yenent yi dañ kaa jàngale ba pare saxoon si dàkk seeni topp tamit ñi nga xamante ne ni ñoo topp seen njub noonu lañ daan sante seen boroom ba xéewali suñ boroom bi da daan rëy si ñoom lool ñu dëkkee di ko sant moo tax kon jàngat mbir mi lu am solo la kanta muñ nag moom it noonu la amee dayo si lislaam waaye noonu la bëree tiyaabo doy na rek ngir ñu xam tiyaaba ja la yàlla wax si alxuraanam naan innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab muñkat ya yàllaa leen di fayal boppam te du leen réglé lam leen di fay nag tudd ko mu nekk loo xamante ne nii dañ kaa nëbbu si laaya bi ngir rëy ga mu rëy moo tax boo xoolee di ko méngaleeg liñ naan koor da ngay gis ne foofa ñoo ko bokk seen ak pay suñu boroom tuddut kemam daka nëbbu ngir la ma xamante ne noonu la nar a rëyee ndax moom moo koy fayal boppam donte mooy fay jëf yëpp waaye lii ba mu ko jagleel boppam ne moom kese moom moo koy fay ngir rëy ga mu rëy sa moom suñu boroom kon ndeketeg muñ ak tiyaaba la goo xamante ni rëy na trop boo xamante ne nii nit ki bu fekkee ne taqoon ak muñ si dundam da nga gis ne dana am tiyaaba bu mag boo xamante ni moo koy xaar keroog yawmal qiyaam moo tax boo xoolee muñ dana ñëw si leen laaye ñu koy lënkaleeg li nga xamante ni moom mooy julli comme fi yàlla di waxee si alxuraanam naan wasta'iinu bis sabri was salaah wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin nañuy dimbali ko julleek muñ mu ne ñaar yu diis la nag lu dut sa ña nga xam ne dañoo ragal yàlla ki ragal yàlla moom julli du diis si moom mukk ni ki noonu tamit ka ragal yàlla di ko wéetal muñ du diis si moom mukk lépp lu wàcc si kawam rek da ngay gis ne da koy muñ lépp lu mu bëgg te diineem laaye ko te nga gis ne xaw naa méngoog bànneexu bakkanam da ngay gis ne day muñ te du ko jege mu nekk tiyaabu bu rëy boo xamante ne nii ma ngi koy xaar fële si yawmal qiyaam moo tax yàlla waxaat na si beneen laaye ne muñ de yoon la wala màndarga la ne nit ki kay def wala boog nit ñi nga xamante ñi ngi digalante muñ seen biir di laaye biir
seen biir ku si nekk di laay biir sa moroom ak muñ ñooña de ñi ngi si yoonu mucc wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr mu ne mi giñ si al asr gi nga xamante mooy firi tàkkusaan si li gën a wér si waxi boroom xam-xam yi nee na moom de doomu aadama mi ngi si pertang maanaam doomu aadama dina perte ñoom ñëpp dañuy perte lu dut ndere ñi nga xamante ne ni dañoo gëm ba pare jëfe lu baax waaye nag watawaasaw bil xaqi watawaasaw bi sabri ña ngay dénkante li nga xamante ni moom mooy dëgg ak muñ kon muñ yoonu mucc la gannaaw ba nit ki doonee jullit ba pare jëfe yi nga xamante ne ni mooy li war si moom bàyyi yiñ ko tere lam sa war a tofal mooy muñ te bu ko defee mooy yoon wi nga xamante ni moom moo koy jëmale àjjana mooy ki koy muccal yoon bi koy muccal bi nga xamante ni moo koy muccal si li nga xamante ni moom mooy safaanu àjjana di safara yàlla ñu ci yàlla musal kon loola mbokk yi yaakaar na ay tomb la yoo xamante ni doy na xam ko ngir xam ne jàngat mawdu bi di mel lu am solo lu am dayo la kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee waxtaan wi war a jàll si xaaj bu ñaareel bi incha allah xaaj bu ñaareel bi mbokk yi mooy lan mooy maanaa muñ ak sant maanaam buñ fekkee ne dañoo wax ne muñ lu am ngëneel la lan la ñuy tuddee muñ ni ki noonu tamit lan la ñuy tuddee sant si sharia al islamiya baat bi yaakaar naa baatu wolof la bu leer muñ suñ waxee nit ki ku mën a muñ la li nga xamante ni mooy rot si xol yi mooy ne moom lépp loo xamante ni wàcc na si kawam muy tiis wala naqar da ngay gis ne dana muñ loola ba du ko feeñal wala dana bësantee xolam ba loola du nekk lu diis si kawam mu nekk loo xamante ne nii leen la si maanaa muñ yi nga xamante ne nii sharia jàngale na ko waaye muñ buñ koy wax ci sharia ñetti façon wu muñ moo am bu njëkk bi muy xaaj bu njëkk bi mooy muñ ci ndogalu yàlla yi nga xamante ni dafa métti tey wàcc ci jaamu ci doomu aadama bi képp koo xam ne tiis wàcc na ci moom ak naqar comme mu am dara loo xamante ne nii dal na njabootam wala mu dal ko comme lu mel ni ak wàññeeku wala lu mel ni ak feebar wala lu mel ni ak sàcc wala yenn xeeti tiis ak naqar yi nga xamante ni day dal ci nit ki te muy ndogal suñu boroom loolu nit ki daf kaa war a muñ moo tax boo xoolee si li ñëw si adillatu sharia surtout li ñëw si wàllu li nga xamante ne ni mooy faatu di dee foofa da ngay gis adilla yu bari dañuy bàyyiloo xel nit ki ki nga xamante ne nii moom la daraam wàññeeku mbokkam wala lu ko jege dañ koy bàyyiloo mu daal di muñ lool moo tax nga gis ñu aaye nit ki bu daraam faatoo génn àdduna ñu aaye mu koy yuuxu yoo xamante ne nii mënu sa dara ndax du ko tax loolu taxul mu dellu si mu dem ba nga xamante islaam sax ma ngi koy tiital naan ko yooyee yuuxu muy def ak di dóor ak di xotti ay yéreem di gajji boppam wala di buddi ay karawam yooyee mbir nga xamante ni mi ngi koy def loolu mën naa nekk ak mbugal si ka nga xamante ni moom moo fi fàggoo mooy ki nga xamante ni moom moo faatu aji faatu ji
ngir lan gën kaa ñaax mu mën a muñ te xam ne loolu ndogal suñu borom la te yàlla lu mu dogal loola mënul jaas il faut que mu am. moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam mës naa fekk ab jigéen si ab bàmmeel muy jooy ngir doomam ju faatu di ko jooy jooy yu métti yonent sallallahu alayhi wa sallam di ko digal muñ mu ne ko li ma dala la dalul waaye li ma dal bu la daloon mën ngaa def lu raw li may def. ba mu fa jugee nit ñi ne ko xanaa xamoo ki doon waxal yow ndaxte nit ki bu nekkee sibtiis mën naa am dootu gisati dootu déggati. mu ne kan moo ma doon wax kan moo doon wax ak man ñu ne ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw nag di jéggalu loolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bu ne ko innama sabru inda sadmati al ula muñ de buñ koy wax mooy ba musiba bi di sooga musiba bi sooga tàbbi la waaye xaar ba mu jàll nga def la ngay def ba noppi ne yow da ngay muñ foofa mooy jëfu ñàkk pexe la waaye muñ moom bañ koy wax mooy nga mën a def dara te defoo ko ngir muñ tax la kaa def. kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi mooy muñ si ndogalu yàlla yi métti yi nga xamante ne ni day dal nit ki te loolu ak a bëri ndax nit ki mënul dund fii si kaw suuf lu dul yàlla da koy teg ay nattu ngir xool ba xam moom day gëmee si nattu yooyu wala boog day weddi suñu boroom. xaaj bu ñaareel bi mooy muñ si topp yàlla mbokk yi dafa nekk loo xamante ne nii il faut nit ki bëreeg bakkanam bëreeg boppam ngir mën a joxe ay topp suñu boroom. jug julli si ay waxtu yoo xamante ne nii yaa ngi jàppanteeg nelaw comme lu mel ni fajar ñu ne as-salaatu xayrun mina nawmi nga bàyyi fa nelaw ya dem ngir jaamu sa boroom joxe farata woowa loolu il faut nga bësanteeg sa bopp ngir mën a joxe jaamu yàlla boobu. nga jug julli ay temps mu tombeek waxtu woo xamante ni waxtu sedd la sedd gu métti nga war faa bàyyi mbàjj ya war faa bàyyi néeg yu nugg ya war a génn daal di jàpp si ndox mu sedd ma waxuma la dara waaye nga génn sol say dàll bu dee góor nga war a dem si jàkke ya ngir mën a joxe jaamu yàlla booba muy farata booba war sa kaw loolu il faut nit ki daal di mën a muñ coono yooyu muy jànkuwanteel pour mën a joxe jaamu yàlla booba kon muñ ngir topp yàlla loolu nit ki il faut mu def ko. noonu lay feeñee ba si jaamu yàlla yëpp ba si nit ki koor gi muy def sa il faut mu mën a muñ boo xoolee day muñ bàyyi lekkam bàyyi bànneexam bàyyi naanam bàyyi lépp loo xamante dañ kaa tere ne lii mën naa dog kooram mu daal di koy bàyyi ngir topp yàlla te loola ñu ko tere boo xoolee laataa koor ga di am lu daganoon la mu def ko. jëmmi lekk si bëccëg guddul weeru koor loolu dagan la naan tamit lu dagan la nit ki ànd ak soxnaam tamit lu dagan la waaye yooyu mbir yëpp ñu daal di koy aaye ngir nattu la ngir xool ba xam yow ku mën a muñ nga kon muñ ngir topp yàlla tamit loolu il faut mu daal di koy def. xaaj bu ñetteel bi mooy muñ bàyyi mooy yàlla sori mooy yàlla ndaxte boo xoolee li nit ñi di mooy seen boroom la leen siy jëmale ay pexe seytaane la waaye mu ànd ak bëgg-bëggu xol ak bànneexu xol yenn yi ay lënt-lënt la waaye yenn yi ay bànneexu xol la ndaxte nit ki nga xamante ni maanaam tàmm na benn xeetu mooy yàlla mu dem ba nga xamante ni dafa chronique ci yaramam kooko pour bàyyiloo ko lu jafe lay doon. newul ne moom daf kaa gën a bëgg ka nga xamante ni ma ngay sori loola ndaxte li nga xamante ne nii maanaam dañ ne lu xaraam la waaye boo xoolee ànd nag neex-neexu bakkan ka fa bàyyi dafa bëreeg bakkanam rek waaye bakkan moom day jañ pour jëmale ko ci loola kon bàyyi ga mu bàyyi mooy suñu boroom ci xeetu mooy yooyee nga xamante ne nii day sori nit ki boroomam loola ku mën a muñ moom moo ko def génn ne teel xool loo warta xool daal di delloowaat sa pet kooka ku mën a muñ moom moo ko def. nga ñëw ñu ne bëccëgu weeru koor a ngi nii nga daal di mar lool te gis ne frigo bi ndox mu sedd gu yëng fa nga daal di koy sori ngir mën a jaamu sa boroom bañ a moy kooku ku mën a muñ moo ko def. te boo xoolee ci mbedd mi boo génnee yaa ngi gis ay waxambaane yoo xamante ne nii dara dalu leen amuñ benn ngant waaye ña ngay topp seen bànneex di dog bëccëgu weeru koor ña ngay topp seen bànneex di def la ko sa du noona ñooñe yooyu ñuy def mooy dañoo mënta muñ ngir bàyyi mooy yooye nga xamante ni yàlla suñu borom aaye nañu ko kon nit ki
pour ñu ne dafa mën a muñ il faut ñetti xeetu muñ yooyu daal di dajoo si moom waaye muñ du jëmmi ne ay tiis rek moo la dal nga daal di koy mën a supporter waaye loola benn xel si xeeti muñ yi ñaari sa topp mooy muñ ngir topp suñu boroom waaye tamit ba ka ñetteel mooy muñ ngir sori mooy suñu boroom muñ nag buñ koy wax mooy nga am pexe def dara ñàkk kaa def ngir muñ ga waaye ki nga xamante ni moom ñàkk na pexe moom bu tuddee lool ak muñ loolu du muñ nit ki nga xamante ni dafa génn ngir mooy yàlla mu wër guddi gi ba guddi gi jeex gisul lu mu mën a moyee yàlla mu ne naa muñ te tëri kooko déedéet muñul waaye ay pexem moo jeex génn ga mu génn ngir mooyoon yàlla loolu yàlla da ko siy bindal bàkkaar waaye ki toog biir këram mu xam ne bu génnoon di ko wuti mën naa dajeeg loola mu ne duma génn mukk ngir muñ bañ a jege li nga xamante ne nii moom la suñu boroom tere muy mooy ko kooko toog gi mu toog këram loola muñ la kooko tiyaaba lañ ko siy tuddal lañ ko siy bindal moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax si xadis boobu ma junjoon innama sabra inda sadmati al ula nit ki musiba ba muy soog a yegg si kawam mu mën a jooy mu mën a def naka sodul noona waaye mu bàyyi loolu yëpp daal di muñ loola la ñu tuddee muñ waaye ba mu defee la ko soob ba noppi ñaari fan ñetti fan mu ne waaw naa toog daal di muñ la kooku muñatul waaye dafa def la muy def ba pare ñàkk na pexe kon muñatul kon loolu mooy muñ ci sharia sant nag moom buñ koy wax mooy yëg xéewal gu de yàlla xéewalal nga xam ne lii lott nga pour defal ko sa bopp nga jegleel ko sant goo xamante ne nii xéewal googa da nga koy jël delloo ko boroom bi moom kese te xam ne bu dul woon moom ak kàttanam ak yërmandeem xéewal googu du agsi si yow donte sax dafa jaaree si loxob nit loolu nag firiwul ne nit ki nga xamante ne ni dafa jël dara xéewalee la ko wala mu baaxee la ko loolu doo ko sant cant ga nga koy sant da nga koy sant cant gu méngook la mu def waaye jëmmi cant goo xamante ne gu matale lay doon kooku suñu boroom rek lañ koy jagleel moo tax bu ñuy wax ci sant ci sharia al islami il faut mu làmboo ñetti mbir sant goo xamante ne ni làmmiñ ba da koy wax sant goo xamante ni day feeñ ci cër ya gannaaw ba ko làmmiñ ba waxee muy jëf ja sant boo xamante ne ni xol wa tamit noonu la koy gëmee mu koy dund di ànd ak moom waaye nit ki mënul wax ne man maa ngi sant suñu boroom te boo xoolee la muy wax wala boog la muy jëf waroon ak sant boroomam nit ku yàlla wërsëgal wér gu yaram nga gis ne xéwal gu doy waar la goo xamante ni nit ki nekkul jarak ku feebarul mënu kaa yëg waaye kii feebar rek a koy yëg su demee ba yëg ne moom yàlla xéewalal na ko ak wér gu yaram ba mu mën a jaamu boroomam nekk ci kaw suuf di doxe ay soxlaam loola bokk na ci feeñal cant ga mu daal di sant boroomam ci làmmiñam waaye tamit ay jëfam yëpp la muy jëf mooy la nga xamante ni suñu boroom moom la ko digal ci doole googa ci wér-gu-yaram googa nga xamante ne loolu moo nekk ci xolam jëf ja daal di koy wane waaye ki nga xamante ni danaan man de sant naa sama boroom ngir xéewal gi ma xéewal ak wér-gu-yaram gi ma jox waaye boo xoolee wér-gu-yaram ga ma ngi koy notee nit ñi ma ngay nax nit ñi ma ngay lekk alalu nit ñi ma ngay doxee tànk ya nga xamante ne ni yàlla wërsëgal na ko muy wér-gu-yaram di ko doxee mooy suñu boroom kooku moom santul boroomam donte sa tudd na mi ngi sant boroomam te nag lu bari la ci nit ñi bari na nit kuy toog di wax ne moom mi ngi sant boroomam waaye boo xoolee la muy wax waroon ak la nga xamante ni moom la fas ci xolam te la muy fas ci xolam moom mooy li nga xamante ni moom mooy feeñ ci jëfam kon loolu mooy li nga xamante ni mooy maanaa sant ak maanaa muñ ci sharia al islamiya tomb bu ñetteel bi mbokk yi mooy relation bi nga xamante ne nii muñ am na ko ak sant muy ñaari jaamu yàlla yoo xamante ne nii dañoo war a lënkaloo relation bi nag relation bu am solo la doy na ngir nataal relation boobu ñu jàngat
waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy waxee naan ban li amril mu'min inna amrahu kullahu xayr mu ne man de yéemu naa si mbirub ab jullit boo xoolee ay mbiram yépp yiw la. naka lay mbiram di nekkee yiw yépp mbiram yépp di nekkee yiw mu ne walaysa dhalika illa lil mu'min walaysa dhalika illa lil mu'min loolu nag jullit bi rek la ñeel jullit bi rek la ko yàlla defal ndaxte moom moo gëm yàlla ba lu ko gaar si dundam mu jaar fa nga xamante ne ni moom la ko sharia jaarloo fan la ko sharia jaarloo moo tax mu ne in asaabathu sarraa'u shakara fa kaana xayran lahu su fekkee ne yiw de moom moo dal si kawam da ngay gis ne day sant loola nekk ak yiw si moom ndaxte loola day tax mu daal di xéewal ga daal di sax dàkk ba pare daal di dolleeku moo tax mu ne su fekkee ne yiw moom moo dal si kawam tàbbi si kawam da ngay gis ne day sant kon kay sant yëg na ne moom am na ku ko xéewal googa te yeyoo nag cant muy suñu borom mu ne wa in asaabathu darraa'u sabara fa kaana xayran lahu mu ne su fekkee ne nag safaan wala safaanu xéewal muy ak tiis ak naqar wala ak méttit moo dal si kawam nee na boobaa day muñ te bu muñee loola day mujj nekk ak yiiw ndax tiyaabo bu rëy la boo xamante ne nii tamit mën naa bañ a yées tiyaabo ga nga xamante ne nii moom lay am sa bu santee bal tiyaabo muñ ga mën naa gën a sori lool ndaxte comme na ma leen ko waxee woon tiyaabo bu rëy la boo xamante ni suñu boroom waxul kemam moo tax mu ne su fekkee ne tamit ab naqar moo dal si kawam da ngay gis ne day muñ su ko defee loola nekk ak yiiw si kawam loola nag doy na ngir xam ne muñ ak cant ndekete ñoom ñooy ànd te doomu aadama bi bu xoolee moom ni muy dundee si kaw suuf ñaari mbir yi rek lay dund benn mu nekk si ay xéewal yoo xamante ne ni suñ boroom mi ngi koy dotti si kawam mu koy yëg la ko war mooy sant xéewal yooya wala boog mu nekk si ay naqar yoo xamante ne nii dana gaar dundam te loolu amul benn doomu aadama boo xam ne dina si mucc su ko defee mu daal di muñ kon ku mel noona boo xoolee dundam yépp ak jaamu yàlla ak jaamu yàlla la sa ba muy sant waaye ak jaamu yàlla la sa ba muy muñ xam ne ne àdduna du wéy si benn anam xam ne ne nit ki du wéy si benn xaal il faut dundam di changer di nekk lu neex ay temps waaye ay temps mu ñëw di naqari di nekk lu yomb waaye ay temps di ñëw di lu nekk lu jafe muy nekk si ay problème ay temps waaye ay temps mu dem problème ya daal di jeex kon moom fu mu toll nag dana xam ne ab tolluwaay la waaye tolluwaay boobu dana fa dañ loola nag mooy tax nit ki lu ko yàlla jox si xéewal ak lu mu bërile ak lu mu am kàttan ak lu mu am ak yombal si dundam da ngay gis ne loola du ko puuk réew mukk waaye day gën a yokk torox lu tax xam ne loola ak tolluwaay la waaye mu yàgg ak mu yéex loola dana changer su ko defee kon du waru mukk si xéewal yooyu nga xamante ne nii yàlla man ko koy jox waaye tamit noona tamit mooy waral nit ki lu mu nekk si tiis nit ki lépp lu mu jànkuwanteeg si naqar nit ki lépp lu muy gis si jafe-jafe nit ki lépp lu muy gis si mettit boo xamante ni ma ngi koy dal si jëmmam wala di dal njabootam wala muy dal alalam wala muy dal mbokkam day xam ne ndekete loola tamit tolluwaay la kese waaye du tax mu dem ba mu naagu ba yaakaar ne loola du ko weesu mukk moo tax suñu boroom daan wax naan inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra jafe joo gis rek ak yombal moo sa topp waaye kon doomu aadama bi bu xamee ne dundam noonu la mel mu bàyyi xel ñaari étape yooyu nga xamante ne chaque jour moo koy gaar ci dundam muy joxe la méngoog étape bu nekk ci xeetu jaamu yàlla la moo xam ak cant la wala ak muñ da ngay gis ne kooka ma ngay nekk ku équilibre ci dundam kon kooka ku am solo la koo xamante ni dégg na diineem waaye ma ngay jaar fa nga xamante ni foofu la ko boroom jaarale kon loolu doy na ngir xam ne cant
ak xéewal am na ak relation bu am solo boo xamante ni mi ngi ci diine ku ci nekk war na kaa bàyyi xel su ko defee da mbir la moo xamante ni dañoo war a di takkook moom du dañ mukk su suñu dund nit ki lépp lu gaar ci moom rek mu xam naka la war a def ak loola benn muy muñ wala benn muy sant boroomam. bu loolu weesoo mbokk yi li nga xamante ni moo waral waxtaan wi di weeru koor naka la nekkee weeru cant ak muñ ramadaanu bayna sabri wa shukur naka la nekkee weeru cant ak muñ. yaakaar naa liñ fi leeral ci ay tegtal ci lu weesu doy na ngir ñu xam ne ndekete kon weeru koor weer la woo xamante ne ni nit ki bu fekkee ne mi ngi koy teewlu bu baax ñaari mbir yi di ñaari xeetu jaamu yàlla yu mag yi di cant ak muñ dana ko fa jëmmal lool ba mu fës di feeñ ci weeram ak kooram. yàlla nee na ci alxuraanam innama yoffa sabiruna ajrahum bi xeyri xisaab mu nekk laaya bu weesu woon te ma junjoon ko mu waxaat ci alxuraanam shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar yuridu allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. mu wax tamit ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis bu wér ne nit ki lépp lu mu def lu baax benn bu mu def yàlla da koy fulal ba mu fukki yoon mu ne illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi ba mu des koor man maa koy fayal sama bopp suñu boroom di wax loola. ñaari laay ak benn xadis bi dafa tënk li nga xamante ne nii moom lañ bëgg a waxtaanee muy weeru koor ni muy nekkee weeru cant ak muñ. weeru koor yàlla mi ngi leeral ne moom fa si la wàccee alxuraan weeru koor yàlla mi ngi leeral ne ngëneel yu rëy a si nekk kon loolu weeru cant la. weeru koor yàlla mi ngi wax naan ak payam moom rekk a kay pay doomu aadama bi ngir dayo gi mu am ngir ni mu rëyee kon loolu weeru cant la. weeru koor weer la woo xamante ne nii ngir nga am ngëneel googa ngëneel yooya ak xéewal yooya il faut nga taxoo koor loolu firiwul bàyyi lekk ak naan kese ak ànd ak soxnaam nit ki ànd ak soxnaam waaye leneen loo xamante ne ni day wàññi koor loolu nit ki daf ko war a sori ngir mën a am xéewal yu bari yooyu nga xamante yàlla gàll na ko ci koor kon weeruk muñ la muñ bàyyi li nga xamante ni mooy lekk ak naan muñ bàyyi li nga xamante ne ni mooy béppi bànneex boo xamante ni mën naa yàq ab koor muñ bàyyi lépp loo xamante ne nii mbiru àdduna la ak caaxaan ngir mën a am xéewali weeru koor kon weeru koor weeru cant la ak muñ. cant nag buñ koy wax il faut nit ki di teewlu ay xéewal xéewal yooyu muy teewlu loolu newul ay xéewal yu yees kese maanaam lu bees kese la ñuy teewlu déedéet waaye danañ teewlu sa ay xéewal yu màgg yu yàgg yoo xamante ni du dëñ di am nit ki wala boog du dëñ di gaar nit ki ci dundam surtout lu mel ni jamono yii ñu nekk muy jamonoy weeru koor kon loolu nit ki il faut mu fàttaliku ko ngir mu mën kaa sant boroomam waaye bu ko santee ba pare naka lay def ngir am xéewal yooyu il faut mu takkook muñ moo tax kon ak cant newul ne saa su la yàlla xéewalee ak xéewal bu bees rek waaye xéewal yu yàgg yi nga xamante ni yàlla ma ngi la koy jox ma ngi la ko joxoon ak xéewal yi nga xamante ni boom la ko joxee ba léegi dañul di nekk ak yow
yooyu nit ki saa su nekk da ko war di fàttaliku ngir di ko sant pour yàlla mën a saxal ci moom xéewal yooyu war a tamit ni ko doon mu ko daal di koy dolli yeneen i xéewal yoo xamante ne nii booba léegi gisagu ko. moo tax kon weeru koor weeru cant la ak muñ su fekkee ne jàngan nañ ko ci anam yii di ñëw. weeru cant la ndaxte weer la woo xamante ne nii ci lañ wàccee alxuraan muy téere yàlla bi gën a màgg ci téere yi. téere la boo xam téere bu barke la, téere la boo xamante ne nii amul benn téere bu ni mel ci téere yàlla yi. téere la boo xamante ne nii nit ki lépp lum ci jàng xaraf bu mu ci jàng yàlla dana ko jox fukki tiyaabo. téere la boo xamante ne nii kër guñ koy jàng kër googu barke yàlla da ko fay def. téere boo xamante ne nii bu fekkee ne dañ cee yar xale yi yar ci société yi yar ci nit ñi da ngay gis ne njub rek ay nekk ci kaw suuf. téere boo xamante ne ni ku koy seetantal danga ci jàngat loo xamante ni chaque jour ak ndollent lay doon ci yow te la ngay dolleeku tey jii du bokk ak la nga dolleeku woon démb. téere la boo xamante ne nii la weeci woon sa xeet yi ñu jiitu lépp yàlla nettali na ko ci téere bi. téere la bu tedd boo xamante ne nii yàlla mi ngi ko wàccee ci weeru koor. chahru ramadan alladi unzila fihi alquran kon loola lu mat a sant suñu borom la. kon nit ki warul di dëñ saa yu ubbee alquran rek daal di santaat boromam te xam ne ndekete téere bi yàlla mi ngi ko wàccee ci weer wu tedd bi. loola nag war kaa indil tamit nag mu war a mën a muñuk jàng alquran. aka bëri ñoo xamante ne ni bu ñu ubbee alquran daanaka weeru koor la. aka bëri ñoo xamante ni buñ ko ubbee weeru koor sax tuut lañ ciy jàng. kon jàng alxuraan dafa laaj ak muñ, dafa laaj jaayanteeg borom bi, dafa laaj organiser temps, dafa laaj taqoog njàng ma waaye njàng mu sell moo xamante ne day ànd ak seetantal ngir mën a jëfee ay toppeem waaye tamit bàyyi ay tereem ba faw. loolu nag ak muñ la laaj. kon nit ki bu bàyyee xel loola muy alxuraan ak wàccam ci weeru koor dana gis ne ñaari mbir yooyu dafay feeñ muy cant ga ak muñ ga. cant ga di xéewal gu mag gi nga xamante yàlla wàcce na ko ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di téere bu tedd bi waaye muñ ga muy feeñ ci naka lay toppee téere booba, naka la koy jàngee, naka la koy settantalee waaye naka la say yaree boppam, naka la say yaree njabootam, naka la siy jàngalee nit ñi li nga xamante ni moom mooy diine lislaam. weeru koor weeru cant la ak muñ su fekkee ne bàyyi nañ xel li yàlla jagleel weer bi ci ay ngëneel. xoolal fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. képp koo xamante ni woor na weeru koor si ngëm yàlla gu mot ak yaakaar tiyaaba boroomam kooku yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram. te yaakaar naa ku yàlla jéggal ay bàkkaaram kooku dana ko dugal àjjana. yàlla ñu ci yàlla boole. kon ngëneel googu nga xamante ni moom noo nekk ci weeru koor ku ko seetlu danga ko sant nga xam ne kon weer wu tuuti la waaye am na ay ngëneel yu rëy yoo xamante ni yàlla def na ko ci. bokk na ci ngëneel yooyu mooy ndekete ku weeru koor woor goo xamante ni dafa ànd ak ngëm ak yaakaar tiyaaba ci boroomam ak pay boroomam loola dana tax ñu daal di jéggal ko ay bàkkaaram. loola nag war kaa dikkee mu war a ànd ak xoluk muñ ngir joxe weeru koor joxin wu wér, woor ko woorin gu wér, woor ko woorin gu sell goo xamante yàlla rek a tax muy woor ko woorin gu sell goo xamante ne nii day taqoog lépp loo xamante ne nii moom mooy baaxal koor ga waaye sori lépp loo xamante ni mën naa yàq koor ga wala mu daal di koy wàññi. du werante,
du wax caaxaan, du ne damay dàq sama koor te nanga koy dàqee ma ngi koy dàq si télé yaak ak ya nga xamante ne nii day yàq temps wu doomu aadama, waaye ma ngay or goo xamante ni tudd yàlla lay doon, or goo xamante ni jàng alxuraan lay doon, or goo xamante ne ni saraxe lay doon, or goo xamante ne ni déglu lu baax lay doon, or goo xamante ni digle lu baax lay doon, or goo xamante ni tere lu bon lay doon, or goo xamante ni or gu sell la ngir mu mën a am ngëneel yooya. waaye nag nit ñi ak a ñoo wuute ci seen defin ak koor. dinañ wax ne weeru koor di weeru ngëneel la, waaye est-ce que ñi ngay jëf koor goo xamante ne dana leen jottali ngëneel loola vraiment ko koy xool ci ñi da ngay gis ne dana des lu bari. weeru koor weeru cant la ak muñ, su dee xam nañ ne mooy weer wi nga xamante ne nii am na guddi goo xamante ni nii moo gën junni guddi muy laylatul qadr. laylatul qadr yàlla leeral na ne ci weeru koor la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko ci xadis yu bari, muy guddi goo xamante ne nit ki bu toogoon di jaamu yàlla junni guddi jaamu yàlla ci benn guddi googu moom moo ko gën. guddi ngëneel la, guddi xéewal la, guddi njéggal la, guddi tawfeex la, guddi la goo xamante ne nii même ñi nga xamante dañoo nekk seeni biir bàmmeel muy néew yi sax dañuy mébét dellu si waat si àdduna ngir tombeek guddi googa. kon guddi googu yàlla jagleel weer wi nit ki bu fekkee ne mi ngi settante lool dana si sant boromam lool, waaye dana muñ nga muy muñ mooy saytu naka lay def ba tombeek guddi googa. loola nag di waral guddi gum dégg ne borom xam-xam yi wax nañ ne mooy guddi laylatul qadr, wala boog yaakaar nañ ne mu doon laylatul qadr, guddi googu dana ko dundal, gën kaa dundal ko beneen guddi. mu muñ di saytu laylatul qadr ci fukki fan yu mujj yi, waaye nag jéem a dundal fukki fan yépp bañ a jagleel benn guddi ci fukki fan yooyee kese. ndaxte li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy guddi laylatul qadr day tuxu, donte ci bés yu tool yi moom lañ gën a njort mu daal di koy nekk, waaye yow ni nga duggee weeru koor mën naa am weer wi feeñoon na waaye niir moo dox sa digganteeg moom ba weeroo ba nga tàmbalee maanaam baraxlu nga daal di koy matal mu daal di fan weer. foofa na nga duggee ci weeru koor mën naa am la nga yaakaar ne mooy bés yu tóolee fekk ne dëgg-dëgg du bés yu tóol ci weeru koor. kon foofa la nga xamante ni moom mooy tax nit ki mu am tawfeex bu mën a dajeeg bésub laylatul qadr mooy mu daal di dundal fukki fan yu mujj ci weeru koor yépp, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fukki fan yi mujj duggaan da ngay gis ne day takkuwaat yee waa këram dundal guddi yooye yépp. daan na takkook jàkka ji nga xamante ni bu mësaan a génn jàkka ji mooy day dugg këram ngir aajowu ngir faj aajoom kese, waaye leneen lim lu dul aajoom jooja da koy def ci biir jàkka ja. bu daan lekk di naan sax da ngay gis ne ci biir jàkka ja la ko daan defee. kon takkook gi muy takkook jàkka jooja sori njabootam, sori soxnaam, sori ay doomam, sori lépp loo xamante ni lu daganoon la ngir mën a wéetal boroomam, ngir mën a tombeek li nga xam ne laylatul qadr loola ak muñ dëgg mooy tax nit ki daal di koy mën a def. moo tax bari na nit koo xamante laataa laylatul qadr di ñëw, laataa weeru koor di ñëw day am mébét gu yaatu goo xamante ni danaan man de bu ma fekkee tey jii weeru koor da nga gis ne dinaa góorgóorlu ci fukki fan yu mujj yi, waaye fukki fan yu mujj yi du tàmbale lu dul nga gis ne mu commencé di tayal. kon góorgóorlu ga sa war du ko def. te nit ki bu takkook jàkka ji fukki fan yu mujj yi nga xamante ne ni demul ubbiwul portable am, wuyuwut téléphone, wala boog lu dul lu mënta ñàkk tëj na li nga xamante ni moom mooy ay Facebook ak yeneen yi nga xamante ni li muy yàq temps bari na trop, daal di concentré wu ci alxuraan bi, concentré wu ci settantal ko, di joxe ay jaamu yàlla, di naafile, di jàng alxuraan, kooka
dana dajeeg laylatul qadri waaye dana ko dajeeg si anam goo xamante ni anam gu wér lay doon mu nekk ko si jaamu yàlla su ko defee buñ ko nangulee rek loola mooy doon texe àddunaam ak àllaaxira kon weeru koor weeru cant la ngir xéewalug laylatul qadr waaye weeru muñ la ngir joxe jaamu yàlla ba mën a dajeeg laylatul qadr mooy taqoog fukki fan yu mujj yi nga xamante ne ni moo mujj si weeru koor taqoog jaamu yàlla boo mënee bu nit ki mën a taqoog jàkka ya sax moom moo gën ni ki noonu tamit weeru koor weeru xéewal la si nit ki su fekkee ne mi ngi bàyyi xel ne moom yàlla boole na ko si ñi mën a woor weeru koor ren aka bëri woon ñoo xamante ni mébétoon nañ ngir fekkee weeru koor waaye fekkee kuñ ko aka bëri ñoo xamante ni fekkee nañ weeru koor waaye tawat dox na seen diggante koor ba mënuñoo woor ay jarag lañ ña nga tëdd yow nag yow yàlla musal la si yooyee mbir nga fekkee daa di tal mën ko ba pare di ko joxe loola yaakaar naa xéewal weesuwul loola ak bëri ñoo xamante ne ni fekkee nañ tal nañ mën nañ waaye yàlla gindiwu leen ñu nekk ay jullit wala bu nekkee ay jullit seen ngëm des na lool ba dañuy dog weeru koor bëccëg ak ndar kàmm tuddee seeni bopp ay jullit ñenn ñi sax di sonn goo xamante ni ñii ne ñi ngi dogal ay ñuy woor te coono ga ñuy def di dogal ñay woor genn wàll ga buñ ko defoon rek danañ mën a woor weeru koor bi te dogal googa du lu war si ñoom waaye la war mooy woor weer wa ñàkk gaa woor loola musiba la te buñ sa faatoo loola da leen di yóbbu safara ndaxte dañoo bàyyi ponk bu mag si diine islam te képp koo xamante ni bàyyi na ponk si diine islam kooku mi ngi mel ne bàyyi na ponk yëpp kon nit ki bu fekkee ne yàlla xéewalal na ko mu nekk ku wér nekk ab jullit ba pare mën a woor weeru koor joxe ko kooku dafa war a sant boromam si loola waaye nag mu war a muñ si koor gi muñ lépp loo xamante ni dana ko jàppale si koor gi ba mu mën kaa joxe muñ li nga xamante ni tàmmoon na di ko def laata weeru koor mu daganoon ko léegi ñu ne ko bàyyi ko mu daal di muñ si yooyee mbir waaye tamit su fekkee ne si biir weeru koor am na ngànt goo xamante ne nii war na kaa mën a tax ba mu mën a dog lenn si weeru koor loola bu fa jugee war naa mën a muñ ngir fay bor yooya comme koo xamante ne nii gis na baax muy jigéen bu weeru koor ba jeexee war naa mën a muñ ngir fay bor yooya koo xamante ni dafa feebar si biir weeru koor te mu mën a fay bu wéree kooka bu weer wa jeexee war naa mën a muñ ngir fay bor yooya koo xamante ne nii dafa magal ba mën a tuta woor wala boog mu feebar boo xamante ni yaakaar nañ du wér kooka islaam tegg na si moom woor waaye tegguwul si moom leyal kon war a mën a muñ di leyal ay miskin bis mu nekk mu daal di leyal ab benn miskin ngir loola mu taxawaayu kooram kon weeru koor weeru muñ la waaye weeru cant la si anam booba ni ko noonu tamit weer wi weeru muñ la waaye weeru cant la si anam boo xamante ne ni buñ delluwaatee di seetantal li yàlla jégleel weeru koor bi si ay mbir yu bari yoo xamante ne ni aji woor gi da koy am xool leen nit ki nga xamante ne ni dafa oor bay dog kontante gi muy am te buy dajeek boroom kontante googu moom moo gën a foor xoolal ki nga xamante ni dafa woor yàlla nee na ko lépp loo ñaan yàlla da koy nangu nit ñi ñaata aajo lañ am pour war kaa mën a di seen bopp kon loolu war nañ see sant seen boroom
xoolal nit ki nga xamante ni dafa bàyyi woon li nga xamante ne nii mooy lekk ak naan dem ba timis ñu ne ko léegi de mën ngaa lekk mën ngaa naan kon mu nekk diir bu gàtt boo xamante ne nii si lañ ko nattoo rek waaye guddi gi ñu ne ko lañ la aay woon lépp mën nga kaa def kon mën ngaa lekk mën ngaa naan mën ngaa ànd ak sa soxna lu dul koo xamante ni dafa taqoog jàkka ja muy li'tikaaf si fukki fan yu mujj yi kooko boobaa dañ koy araamal mu daal di ànd ak soxnaam waaye ki nga xam ne li'tikaaful dagan na mu daal di ànd ak soxnaam gannaaw ba nga xamante ne daal di dog na xoolal ki nga xamante ne nii yàlla baaxee na ko muy woor bay góorgóorlu di dogal ki woor kooko suñu boroom nee na la muy am si tiyaabo comme tiyaabo ka woor la te loolu du wàññi tiyaabo moom ma woor si dara kon loolu jar naa sant suñu boroom xoolal li nga xamante ni mooy ki woor bañ a lekk bañ a naan dem ba nga xamante ni gémmiñam ma ngay soppeeku di am beneen xet goo xamante ni ma ngay xeeñ nga gis ne mën naa jege nit ki mu yaakaar ne xet gu bon la waaye ndekete xet googa moo gën a foor gëtt ak misk suñu boroom kon loolu jar naa sant xoolal mu nekk weer boo xamante ne nii seytaane yi dañ leen di màng tënk leen ba nit ki ngir mu jaamu boroomam loolu da koy yomb lool kon loolu jar naa sant suñu boroom xoolal mu nekk weer woo xamante ni weeru tabe la nga gis ne nit ki lépp lu muy joxe ci weer bi moo gën a ëpp tiyaaba ko bu ko joxee woon ci beneen weer kon loolu jar naa sant boroomam waaye bu santee boroomam lépp loo xamante ne ni mooy tax mu am ngëneel wi loola xeetu muñ la mu daal di koy def kon moom dafa war a muñ ngir génnee gi muy génnee pour dogal nit loolu alalam la dafa war a muñ ngir génnee gi muy génnee di saraxe ci weeru teet bi loolu alalam la dafa war a muñ ngir profitoo ci weer bi mën a joxe xeeti jaamu yàlla yu bari ngir seytaane yi nga xamante tënk nañ leen ba du yëngatu loolu da see war a muñ moom kon dafa war a taqoog ay xeetu muñ yu bari yoo xamante ne nii mënul ñàkk mu daal di koy def ngir mun a am ngëneel yooye nga xamante ne nii yàlla rotal na ko ci weeru koor jagleel ko ña nga xamante ni ñoom ñooy woor weeru koor weeru cant la bu ñuy xool weeru koor fanweeri fan la wala ñaar fukk ak juróom-ñeent te boo xoolee at mi ngi nekk fukki weer ak ñaar benn weer lañ ci jël mu def ko weeru koor waaye mu nekk weer woo xamante ne nii tuuti na lañ see def ci ay ngëneel bariwul lool waaye boo xoolee tiyaaba ba nga xamante ni moom la yàlla jagleel ngëneel yooyu dafa bari ba jéggi dayoo moo tax nit ki bu fekkee ne weeru koor dugg na mu war a góorgóorlu lépp loo xamante ne nii mën na kaa soril jaamu yàlla wala boog mën naa wàññi ay tiyaabam loola da koy bàyyi dañ ci set wecc loola waroon as-salafu saalih weer wi weeru Alxuraan lañ ko doon tuddee ba si sax li nga xamante mooy jàngaleek waareek ñenn ci salaf yi bu weer wi duggaan da ngay gis ne dañuy arrêté yooyee mbir ngir sonnee woo ci weeru koor bi concentré wu ci te xam ne ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la wala fanweeri fan mu daal di jeex ñu mën a delluwaat ci seeni occupation kon nit ki nga xamante ne ni mi ngi jël congé wala bokk mi ngi jagleel weeru koor bi ak jagleel goo xamante ne nii da si mën a def kem tolluwaayu kàttanam si ay jaamu yàlla kooko vraiment ma ngay muñ waaye ma ngay sant boroomam si xéewal yi nga xamante ne nii defal na ko si weeru koor loolu yaakaar naa si gàttal mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko jukki muy ay tomb yu ndaw yoo xamante ne nii dañ koy fàttali suñu bopp di ko fàttali ñi ñuy déglu si ngëneelu weeru koor ak rapport bi nga xamante ni am na ko jaam bi war ko taxawee ci xeeti sant boroomam ak xeeti muñ gi nga xamante ni moom la war a wéyal ci weer wi hada wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wallahu a'lam wa ahkam wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh